bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw ba nu leen nuyoo di leen ziara di leen ndokkele ci bis bu mag bi nga xam ne moo ñu fi dajale mu tolloog juróom-benn fan ci weeru février ñuy màggal ibbite gi nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha mi ñuy ñaanal fan wu gudd ak gu wér ci naal bu rëy bi nga xamante ni sumboon na ko ànd ko ak murid yi te yàlla dogal ñu war ko ubbi war ko daloo muy xew-xew boo xamante ni xew-xew diine la xew-xew lislaam la waaye xew-xew yoonu murid la di xew-xew boo xamante ni dafay mandargaal xam-xam ak tolluwaay wi nga xamante ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom la amoon. Cheikh Mamadou Mountakha nag mu bokkoon ci ay naalam ubbi daara joo xamante ni daaray Cheikhul Khadim la muy complexe boo xamante ni gis ngeen tey jii ni mu demee ni mbooloo mi wax dëgg yàlla fenn fu nekk ñi ngi fa jógee ñëw ngir fekkee si daloo gi nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi koy daloo xew-xew bu rëy bi di mu jàmmaawu Cheikhul Khadim di complexe bi. loolu nag tax na mbooloo mi fenn fu nekk ñi ngi fay bàyyi ko di ñëw waaye nag ku ne am mbooloo ni berne rawatina ci yoonu murit berne yooyu nag tax na ñu doxantu ba ci waañ yi yenn ci ay waañ yi nga xamante ni taxawal nañ ko fi waaye itam ci bernde yi kenn mënut a wax bernde te tuddloo café ci yoon wi mu doon loo xamante ni dafa bokk ci teraanga yi ndax kenn ku nekk xam na ne wàccuwaay wi nga xam ne café am na ko ci yoon wi ba tax na itam dara desul ci wàllu wàccaay wi ñu ñëw fii ci wenn waañ woo xamante ni wu ràññeeku la waañu soxna Maam Issa Ahlu Café di waañ woo xamante ni xew-xew yu bëree bëri ci xew-xew diine yi rawatina xew-xew yoon wi dañ cay nemmeeku taxawaay yu am solo yi nga xam ne soxna si ak waa këram ànd nañ ko. tey nag ñu fekk si jëwriñ sëriñ Abdoul Ahad Dieye di kenn ci jëwriñ yi soxna Maam Issa nga xamante ni taxawaayam rafet na lool ngir am ay leerlu yoo xamante ne dañ ko leerlu ci moom waaye jëm ci taxawaay bi nga xam ne daayira bi taxaw na ko ci xew-xew bi. muy taxawaay yu am solo gis nañ ne ba ñu xëyee ba léegi ñi ngi bernde di wër di joxe ay ndekki di joxe ay xéewal sëñ Blaat ci laaj bi ñi nga xam ne moom la ñuy njëkki ak yow ci tënk rek nan ngeen waajalee bis bi ak tolluwaay bi nga xamante ni toll na fii ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi àddu bokk itam di ñu teewlu fenn fu nekk ci biir àdduna bi. Cheikh Abdoul Ahad maa ngi lay nuyu baax di la ziar di jëlee itam suñu nuyoo ci soxna su tedd si nga tudd léegi muy soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye di nuyoo itam ci turu fédération Ahlu Café yëpp ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew di ñaanal nag Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na sunu borom yàggal ko fi te may ko wér sumb bii mu sumb tam nekkoon mébétu Serigne Touba nekkoon ñaanu Serigne Touba gu sunu borom nangu mu eggale ko tey loolu mbégte l'islam bépp la waaye mbégte yoonu murid la waaye mbégte maamam Cheikhul Khadim la kon nag képp ko fekkee war nga sant yàlla bu baax a baax a baax. boo ko fekkee ba pare nag ñu am lu ñu la ca santaat nga war a gën a dolli cant ga ba fa sa kemtalaal kàttan la ca des nga bàyyee ko suñu borom mi nga xam ne mooy motul yéene ab jaam. fédération Ahlu Café ni mu ko baaxoo defee ci xew-xew yëpp bi ñuy ubbi daara ji liggéey bu mel ni suñ loxo lañ ko tegoon bi ñu koy tàmbali bi mu sottee tam ba ñu war koo daloo sëñ Ahmad Badawi mi nga xam ne moo jiite liggéeyu daara ji moo wool boppam soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café xamal ko ne ko taxawaay ba nga ca daan taxawaay boobu rek nga ciy taxaw ba wowoon nañu fii réunion ñu daje fee kuréel yu mag muy Hizbut Tarqiyyah Touba ci kanam ak waa wilaya ñu tënkoon programme liggéey bi lépp loo xam ne dafa jëmoon ci wàllu café gi ak ndox mi ndekki yi en général lépp ci suñ loxo lañ ko tegoon pour ci site yi nga xam ne ci la gan yi nekk. ak tam ci peuple bi nga xam ne dañuy wuy si nekk mbooloo moo xam ne ñëpp a ngi ci loolu tam bañ jotee ndigal la dafa sësoon lool ci Proxaan waaye defoon nañ benn réunion urgence bi ñu laat dem Proxaan ngir loolee nu nu koy waajale ba nu ko defee tam tënkoon nañ ne lépp lu ñu soxla ci ab jumtukaay incha allahu taala danañu ànd ak mbooloo mi fas yéene lañ ca man lépp ñu def ko lu ñu ci bokki taalibe yi appuyé tam ñu boole ko ci liggéey bi noonu rek lañ ko doxee bi ñu bisee Proxaan tam noppalu wuñ dañoo ñëw rek démb ci ngoon lañ ñëw installé daam café mi nga xam ne moo jiite xale café gi ñoom fi la ñu fanaan taxawal bâche yi indi jumtukaay yi muy barab yi nga xam ne ci lañ war a seggee ñu indi jumtukaay yi muy liy segg ak ndox meeg café geeg suukar seeg basang yeeg bâche yeeg lépp loo xam lu ñu itteewoo la ba ci kopp yi acheté yi lépp fanaan si na biig bi ñu xëyee itam mburu mi ñëw na indi nañ fi lu toll ak 5 junniy mburu yaakaar naa ne nit ñi ndekki nañ ba mburu maa ngi nii seen ginnaaw des di xaar tam ku soxla rek soo ñëwee incha allah fas yéene barkeelu
mboolem fu murit nekk itam ci biir daara ji incha allah fas nañ yéene dina am ay équipe yoo xam ne danañ fa dem yót leen café bu dee ay góor danañ fa yóbbu équipe bu góor ñu yóbbu fa café bu dee équipe bu jigéen tam danañ fa yóbbu ay jigéen ñu yót leen café ndax toujours fédération ahlu café dafay respecté njàngalem Serigne Touba mooy góor ñi jëm ca góor ña jigéen ñi tam jëm ci jigéen ñi noonu daal lañ ko fas yéene jàppoo incha allah ba filee ak Serigne bi di ñaan daal fas nañ yéene café du manqué ndox du manqué lépp loo xam ne lu ñu teg suñu loxo la incha allah dinañ jël suñu ay responsabilité ba lépp mat incha allah loo xam ne teew na alhamdulilah loo xam ne teewut tam danañ ko jéem a wuti incha allah ba lépp matale ndax aw sas moom bu la ko sëriñ bi joxee rek lii sa ndam mooy nga matale ko ba kenn du ne lañ la joxoon am na lu ci sooxe te loolu mooy baaxu ahlu café te moom lañ fas yéene defaat tey fii ci université bi sëriñ Abdou Lahad. macha allah jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Dieye ci kàddu yu am solo yi wax dëgg yàlla leeral la yoo xamante ni itam day wane rek ne yoon yi moom yoonu ndigal la ginnaaw bi ngeen jotee ndigal ci Cheikh Ahmadul Muntaxa ñëw ci barab bi taxaw ko na ngeen ko daan defee wax dëgg yàlla mu daan taxawaay yu am solo tey jii itam yaakaar naa ku fi xëy si tey jii gis nga ni taxawaay yooyee rek ngeen di taxaw ci ku xool lii ci suñu gannaaw xam ne luñ tàmbali la te ba léegi ñi ngi joxe bernde yi ci wàllu ndekki yi waaye itam dafay mel ne ñi ngi taalaat itam jëmale rek saa soo xamante ne rek murid di soxla nañ ko rek ñu indi xéewal yi ak defee ko ni mu ko sëriñ bi bëggee ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal di sant itam soxna Maam Issa ahlu café itam ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy taxaw rawatina ci bis bi nga xamante ne itam bis la boo xam ne yaakaar naa ku ci feeñ dootoo nëbbu ba mukk waaye moom yàlla dafa dogal mu feeñ bu yàgg-yàgg kon ñu ngi koy sant di ko jaajëfal di leen jaajëfal mbokk itam ñu ngi leen di sant itam di leen jaajëfal asalaamaaleykum wa rahmatullah